amna ci gaayu yalla yi ño xamanteni lañu deugalante won ak suñu borom dara du ko dindi faawu ñu matale ko jëmangi ni di kenn ci ñom ko xamanteni liggeeyam doxam pas pasam taxna lu histoire khat khat faawu mu bayil ko xet wu yaatu wo xamanteni dañu ci bind turam ci arafi wurus sa su xeye turam di gëna kawé liggeeyam di gëna fess jëfam gën di rogolat ci réew mi jëm ju tedd taru dib jambar te geeju lol turam wadi isa jannam ja moy wané kennam ci yoon wi moy ki matal mbollem ponk yu sos yoonu mourid xam xam bu mat seuk te diko jëfé liggey bu wër bu sel teggin gu rafet te matalé doon ab serigne dib sang bu mat seuk ci bép fann ak bép anam tarbiya mbolo mu takku tagat len jangal len yar len sob len ci yoonu yalla ak jaayante ci diine yoonu xam xam ak jëfé la nga xam te moy yoonu texé yitté ji cheikh isa joxone xam xam taxone mu nek nit ku ubbe ko xamone aduna lol te jekku ko da yitté wo lol la xew ci bitim rew taxone fup journal di bayiko mu da ko am lamu ci jublu won moy gëna mëna jekku liggéeyu serigne bi waye deppele bopam ak doxalin ak tollu wayu jamono cheikh isa ubbe kom ak xamam aduna taxone na lepp lu mu mësa tabax jamono dabuko ci tar ak wër ak baxayub liggey ba doyna ci rek firnde liggey juma ndiarem lepp lu mu mësa jëf dana bolé ar bu rafet bu sel ak xarala gu mat seuk te mengo ak jamono donte jégena ab xarnu ci at gisam bu soré taxone na kër serigne touba moy kiko ñëkk sos wër na tax ma ca ndand touba bi di pour marti yem nako lol Cheikh Issa def don borom xam xam te li may wax ni mom tuba bi yeko bind te CRS non ndax tuba bi noni serigne touba lañu won kon noni ñoñ serigne touba lañu won Paul Marti bi señ bi ñëwé ndiarém ba ci dewen ci 1913 dafa wax ni yoonu mouride dafa def tache d'huile manam tokku diiw xam nga tokku diiw fu mu dal day batu rek di yaatu def ab depp nek muni nak yoon wi mu ngi soso won digënté kadior ak bawol légui nak mi ngi bëgg tass pour dem ci yenen région yi légui dama bëgg ñu karkaral ko ba yoonu mourid du génn kadior ak bawol dal di jël ay agent recenseur ñi leen légui da ngeen di dem ci canton yi nek Sénégal yépp ak province yi bu ngeen démé ngeen recenser ma canton bu lay ñaata nit ñofa dëkk population ba luñu tollu population ba ñaata ño ci ay julit julit yoy ñaata ño ci ay mourid légui nak bañu défé recensement bi ba nopi mom Paul Marti dafa tambulé ci sëriñ bi ak ñimu bokkal sëriñ Mor Ante Sëli ak Cheikh Si bo démé ci Cheikh Issa ma ngay wax ni mom originaire manam ciosanam ndand la xamna bu dé tagarit dañ ko minon ndand ndax bobu ay rek lañu wutoon ñom ñoron ñoo leen doon jox information yi muni bokku na ci ñi ëpp xam xam Sénégal daaray alquran la yor mom ak defna serigne ndiasse cissé suma joomul okay soutenu ko fa ak serigne nan job xamna ni dina leen jox dina leen envoyer document yi namuko bindé waye dal kuko naw la ci xam xam tayit nonu mako waxe ndax bari wana ño xamanteni xamuñu won ni serigne isa doon na jangale alquran fi ci ndiarém te lolou tuba bi ñoko bind te ci fu woor lañu ko tek kon lolou day dolé ko ci liñu xamoon ci mom la xamoon nañ ni serigne touba mom jëfëndukayam la jamu fidati wala jamu sahab la wax kon alquran mo doonu yobalam te serigne isa jekkiwul jekk rek sos daara ndiarém di jangalel bopam kon ci ndigalul serigne touba la ko doon def ba rek ye gis résultat bamu ci am famu ci tollu ba tax ñu wax ko touba bi ba bañuy bind jangale kat yi alquran yu mag yi nekkon ñaarem ñu boole ko ci mom nak ku man alquran la ku bari xam xam la li xew legget bam fi nekk mom bo fekk la ko tambali won wut ñu mëna jangal alquran jox li ay donga ñuy jangale amana ko wax bayima cham sey musa gey kang sey musa gey mu yor seen lepp nga xagne da ngay mat ay juroomen fukki dongo ci jamono yoyo alquran mi tam mom waxna ni dama net lim wax andi li firnde yi
wax ne mom alquran ak tabakh lolou liko ci yalla xamal day fous ndax kenn du ko laaj ne alquran lim ci xam kenn du ko laaj lim xam ci tabakh xaju fi moko wax séré may def ci xam xam mi ko ñu wax baye señ bu su imam taxay bu señ fallu nek bu señ fallu amé ngant aljuma moy jité aljuma ji dug neex ab khutba ci jam ci madina bobu jëk ya xam nga bo ma nga madina bobu sama wajur mo ma nga fa di ter bi yow señ fallu ya dama fa joggé ñew ñenné cheikh sa laaj ma né dama bëgg ko bindal ab kamine ndax amna fa ñam na kamine ko wax baye señ riñ bu sédé mom yaakaana ni man nako ne mu jox ma kayit dima bo di me nek sama bindal mariam ne bam ko bindé jox mako mu andiko mu set ko ni ma waaw mom da limi def melni man nako waye ne ko kayit limu ci baye da toti na bindu yu gëna sori ciatul kayit ndax bo bu yeme fi boko day japp day gaaw far wala kayit yu dag neena ma dilako wax ko ne bam bindé kayit ba yegg mu ñewet ko cheikh isa cheikh isa teral ko jox nako fos jox ko lef ci xair ci jamono yoy xasi bo xay man tok na bay serigne ñew na ñaari and ak sama wajur ñew fi mom mu diko ndir serigne bi neema ni ko bama defee lolu nak mu teyema fa ayyib ci waxtaan ak man ci alquran waye dem na ba yaakar ni kulul serigne touba rek cheikh isa da dakal alquran lolu ci lamuy bay serigne bu su imam la ko diggi serigne bi wax man tam serigne nar yeen lolu momako bima ko waxe ak bimu genee addu danaka pour yetti wéro li yend man ma xam xamit man xamul ma ñifi upp xam xam ci yoonu murid ci la bok talib gi nak moko mur ba nit ñi duñu ko xam ndax woné wuko mun ma li ci firné serigne fallu bakki mom da yag dugunte ak cheikh isa bi serigne touba jogeet du fa jog diko faral nemiko mun ma serigne basirou nak ci yetti at yu mujji ci yetti mujji cheikh isa ci gundum ci la tambalé ñew fi mom mun ma serigne basirou nak ñepp xam xam ci yoonu murid ci la bok ba taxna mom xam xam da ko musa dikki waxtana mom ci xam xam waye dem na ba xamni nekati ki diko yalla denk ci xam xam denko kenn tax mo amna téré yo xay da koy bëgg wala mu dekk ko mom seigne basirou té amuko wala gisuko fekk na cheikh isa amna ko moko dabal limay wax ni amna ci bo xay lettre bamu bind ak téré bamu don abbu ma ngeek lettre bi ma ngeek turu téré wa borom xam yu bari tay bo len waxe turu téré ba waxuma lay xam téré ba wala gis ko dañ la no musuno deg turu wo wala bu ñu ko seedigit xamuñu ko wala gis ñuko téré mi ngi tuddu kitabu dairatul ma'arif kamilatan señ mi neena téré bu reey la ñaar fukki xam na ñaar fukki xaj ak ben wala ñaar né dara bu dikké jël mo bal ko ben xaj mu yor ko wër wala wër ak nangam délo suma joxat ko benen kon loolu doon na tektal ci firné ci xam xamam ak alquran ci gis na né walu xéetu xam xam wu né wuton na ci ay téré lima ci gënonu yëm nak moy atam mu mujji ci biir bi may gëstu la toxola ci soxna muslim wax ni tabaski wi bi mu dé tamxar wi téro xam nga amna xassida gu ñuy jang fofu ak ñaan ci duha wu awalu sanati ak akhiru sanati mu wax ni bi mu jëlé téré bi jox ko ko ngir mu jang ko dafa gantal ne du ko ne ko ko jang ndax dañ ko ko jang fekk de won te fi ni ma ngi melni geleem ci biir bi ginaaw bi mu ne ko waaw comme jox nga mako dana ko jang ngir li nga mako jox waye budul won lolou duma ko jang ndax dañ ko ko jang fekk de won te ci at momu amna téré yum commandon yo xamni ni bitim rew la ko commandé ay téré xam xam yo xamni ci at momu la ko commandé kon jëluko won ngir jang ko bayiko fi ngir njabotam gëstu xam xam ki di gis na ci téré yo xamni ni sax téré yu jàngalé xam walu xam xamu gëssul xétu xam xam woné amna ci téré yi dé yo xamni ni mëna yum commandon la té bimu koy command ñu diko indi ci at momu la waxé ni bu gutu fekk réw ndax ma ngi melni gërem ci biir bi gënen ki man gu do war am ci biko soxna musul joxé téré bi mu jang doa wu akhiru sanati awalu sanati togaat na fi bo tabaski wi teru mu doga dem de fekk na de ndax manam lu tuti mo dess ci at mi jeex wa fekk beug beugam amna ndax fekkewu dewen
ndax bis bi mu doon jàngé xassida gi dess na lu wara mat fukki fan ak nangam bis bobu doga aksi fekk ne deewen itam ndax yene ji mu doon soxna ci ginaaw yaama ko jox dana ko jàng ngir le nga moko jox waye kon duma ko jàng tok na fi bu fukki fan ak ñent ci tebeski wi mu doore nelawdi fekki wul deewen ni ndax tebeski wi jeexul di way ak fonk xam xamam nak mo demé won dem ba ag ci bëgg dem fekki borom Touba di kumaan ay téré xam xam koku bëgg wa kërëm jàng la ndax ñi xam danañu yam ak ñi xamul dedet laaj bobu Cheikh Issa moy kiko tontu fonk lool xam xam diko doxé diko jëfé musula nangu masla jëfi jaayil mba yafus doyna ci tektale Cheikh Issa ak xam xam woné ñamu da xaritol ak ñamu koloranté won ngir yittém ci xam xam menes na ci lim Serigne Ndam Abdourahmane Lo mi jangal ñi fi raw Serigne Ahmadou Diaw Paxa Sultanul Arifin Serigne Ibrahima Diop Al Masariou Serigne Mor Kayré ak ñu démé ni ñom jambar yoyu faaw ñu sét ci kenn kañu da wowe kenal diiné l'islam ke ñëk ci daam mujj ci daam ka jangal Cheikh Mustapha ak Serigne Fallu banu ni ar yar len banu ni neur yer len banu ni jar ko kay mam Cierno Ibra Fati borom daru bamba ko jangal Qur'an ak xam xam jang ak liggey la bolé ba am ndam tay ko leere mo dañ fa dajé ci xam xam ndax Serigne Moussa kanena bamba ko jangal Al-Qur'an ak xam xam jang ak liggey la bolé wol ba am ndam tayit waxtaan yi nga xamanteni serigne bi waxtane won nako ak serigne Massamba mu netti ko serigne Moussa way ko ma ngay wax ni serigne Touba def ni yem nako lim xam ci man te waxuko waye yem nako itam ngir xam xamam bobu mom cierna lamuy bari xam na ni man serigne Touba may geejju xam xam may bahrul hulum xam xam ci man la yeb manam borom daru mo ci limu yor ci xam xam du lu mu jang serigne Touba moko ko sol ndax serigne Touba mo don def tere bu mu koy jangal bu ko jangale ben buntu ci li ci def nan ko mbokk baxé nako mbokam te neena borom daru muti lañ ko baxé mom lay gëna dégg sax ci li nga xamanteni bi mom la ko señ bi jangal xam xam bay tam dem na ba señ bi mu némé ganar nar yi diko natou ci ay laaji fiqh ak yoyu bañ ko indilé laaji fofu daf leen ni dem leen darul manan sama talibé nga fa di ciarno bu nga démé ngeen yobul ko laaji bañu ñëwé fañu fekk borom daru muti indil ko laaj fofé la tok tontu len motax Serigne Moussa ko wax ni kuweddi laajal naari wa dayman ya seen gag ba jakkon ba jallon jukko ñew sodani bamba ni mam Cierno na len gaganti man bamba bispen ci balay lijeenti kérok la mam Cierno gaganti naar ya tasari mahna ya talalul mol ya serigne bi dada wax féré yi de len xol ci saaba yi ñoy seen bay ci diiné waye serigne bi daana boole ak njabotam ci paspas digeunte mam Cierno ak Cheikh Issa du tay jitu na sen ku juddu way jur yela demal ci yeen fa soxna Fatou Issa Diop way juru borom daru teud soxna Mariama Diop mbay ndayu Cheikh Issa la feggol ñom ñaar serigne bi mo len forop kérok ba mam Cierno wacce ab liggey Cheikh Issa moy ki mujju ci mom kérok lako sérel séré su reuy nan mam Cierno de yim nama bi ruugi rot lay tabbi aljana barab bobu fi la borom dal mo ti nelawé ndax gis nga né fofu lolou melni ab neek bo xamné wala ñu am souf ni lolou day wané né neek bobu fi la borom dal mo ti nelawé da fa da dugg nak di wétal borom bimu fay dugg di wétal borom Seigne Issa wax nañ né fekk nako fa ci neek bobu ay yoon fukki fan ak juroom ci aw baraxlu ci le teud tawat ji ko yobbu juroom ñenti fan la ko teud ndax Seigne Moussa ka neena fukki fan ak juroom le xey di boru ñuna beuyit mu daldi muru nitti fan ak ñenen ci wéru Chaaban di al khamis lani melas reer sodan kon ñaar fukki fan ak ñent ci wéru Chaaban deppo won ak le 26 août 1943 Seigne Mourao Balla xeyna ñew ci borom darul mort bi mu ñewé fekk mu teud mu tangaloko ataya bi mu tangale ataya ba nopi jox ko Seigne Mourao Balla diko xol ba yag muniko Seigne bu mag bi de dem na mam Cheikh Anta dem na Serigne Massamba dem na diko limal mag ni niko dal yow fi ndol de yow lañuy xolé Serigne bi waye yow sax day Serigne bi mo la ni won dang fi tok ba mu sob la borom daru muti niko bu mu sobatut nak amna lo xamne loko wax
faaw nga bayyi ci dara ndax doko meuna niñ ko waxe won kéro doko meuna wax lepp bamu ag ndax dafa batiné bamu uppo néna la fofu ñu jangé alcorane xana moy sen taggo bu mujj lolu dara la lo xamné cheikh isa bamu xeyse fekk borom daru muti tollu ci wajta yu nonu fofu fa la tok ba lay xew xew mu jëflenté wa mu jëflenté yo xamné manes nako waxtané ci ñenn waye mëne su ko waxtane ñepp ndax wala fi dañuy wax ne luñu mëna wax nit ki ak luñu mëna wax nit ñi ndax lan ngir relation bu tax bo xamne amul na seen digënté relation bobu sax doyna sekk ci misal ci seen ñaari wajuré nañ bokké nek ci yeen nga xamne kon yalla suñu borom mo leen bolé way relation bobu doyna sekk ci niko señ bay joom net lé légui bi nga xamé né borom daaru muhti nelawna ak señ isa nam ci def ak taxaw bam ci taxaw bañ topato borom daaru muhti ba jébal ko boromam mo taxaw ba melni dafa joggé kërëm tuxusi sax far daaru muhti bañ topato ko ba mirage ko yépp day wone né kon couleuré gi nga xamné mom la alcorane di waxna wa awfu bil hadi innal hada kana mas'ula loolu la señ isa xam mais kérok bi nga xamé né borom daaru muhti bayyi ko na fi Cheikh Issa def ak Seigne Mamadou Dawo Ball ak bokk ya lañu wara def ak ñom lepp denk leen lam leen denk amna ci baat bo xamne manes nako wax moy dafa waxon borom daru muti dafa wax Seigne Mamadou Dawo Ball ak njabot gi ne leen seen bay Issa bu ñewé lu mu leen wax na ngeen ko def loolu lepp ngi ci biir waaw bu ñewé lu mu leen wax na ngeen ko def kon xam nga ne kon yego ak yego amna fonk gum fonk mam cierno ibrahim ak naw gum ko naw taxone mu tuddé ko domam ji di serigne ibrahim mbacke jenn ñu gën ko xam ci serigne mbacke jenn mu baxma borom nice ak daru salam jenn mu jël turu dom wa lol ci xam xam bu reey ba ak bëgg alquran ja mu yag ko naw lol da faral di wax naan bu doon rebbi gaynde mam cierno lay andal ngir fitwa ak ngor ga lepp matale nako ko lutte gogou ak ko lere gi ak bolek serigne touba bi di wey batay njabot gi di ko feddali beug xam xam ak fonk ko taxone na tere bu mag bi di dairatul maarif nga xamni borom liggey nako fukki at yu mag seuk di tere fukki xaj lepp dajje won na ci cheikh isa jamono jo xamanteni tere lu jafé la waye muy tere bo xamanteni mbollem xam xam yi am jariñ teunk nako mo xam muy médecine politique ak doxina aduna téré bobu taxone na cheikh isa da jëflante ak kilifa yu bari ci réew mi ci walu xam xam rawati na njabotuk serigne touba ku melne cheikh mohamoudou fadil serigne basirou cheikh abdou samad ak ñeneen xam xam jamono ju ne la amé solo waye rawati na suñu jamono ji njabotuk cheikh isa fasiyene joxogn aduna ak l'islam jëm ju tedd di broy way di delu way fuñuy gisseti cheikh isa ca tarba ak jëm ju sel ja kuko mësa gis yek suñu borom fuñuy jëlé ti jambar ji nga xamanteni fu mu mësa fekk ndigal sotol ko fuñuy jëlé ti tap ga da dotti wa may xéewal ca tundu ya fuñuy jëlé ti alim ga da gindé serigne bada tarbiya mam ja da ñewante ak bay bada yar fuñuy jëlé ti gor yalla ga da fajj aajo yi fuñuy jëlé ti cheikh bada jëfël serigne ci Cheikh Issa mi mom la jamono soxla tay muy lampe bi ni nito ci tolu xam xam ndok ba kilifa gi fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Mohamedou Muntaha yal na fi yag lolu te wer tan xam xam muy gop bu muy liggeye ci tolu Serigne Touba yal nañu yalla fayal mat ñi te tass ñu ci seen bark day jup xamne jang muñta ñak ñoo xamne da melne dañoo jombalé seen bop dañoo jombalé seen bop xam xam defé né bu xam xam jombul kenn ñepp wara jangi waaw talib yi dañoo defé né rek dem liggéey jox ade ñepp wara jangi du yaq dara jangi ak xam xam wërseuk bokul xam xam mom day jëriñe bopam té dara mënu ko wëd xam xam dara mënu ko wëcc dara mënu ko wëcc kon ñepp nañ jangi waaw du ñu yaqal dara yam yalla liggey rek liggey mom duggu ci len do lo ndax yam yalla liggey rek liggey mom duggu ci len do lo asbi allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil asim yen bokki talibe yi yen bokki dekk noy yen talibe yi yen julli yi nga xamne gem gi yonte be ali sallatu wassalam
maangi leen di xamal ni gone yi liggéey bi ñu yëge jëmale ko ci ñurum Serigne Issa def nañ ko ci sama ndigal tàggu nañ ma ko itam ba ma digal leen ko wax leen li muy bëgg ak li muy bañ ndax julit noonu la Serigne Touba dane raaj yi yenn cin bi iksaari la amul xayfa ni raanin bi taqsiri la amul nit kuy làmbatu àjjuna ba am yaakaaram yaa ngi koy wér ci jëf yu bari rek loo dégg ni baax na rek nga tàmbal ci soo moo tax ku siyaar diw dem àjjana ku siyaar diw nangam yooyu yëpp baax na waaye ni ko Serigne bi tënki rek moo aj yaakaar dem àjjana daal day rafetul jëfam te baril ko fu mu dégg ni yoo nga fa rek mu tàmbal fa loxo moo tax mu ni raaj yi jënn tin bi iksaari la amul aj yaakaar àjjana day bari aw ji yëfu yiwu bari muy jëf xaay fa ni raa nit bi taqsiri la amul boo ragalee sa waree mbir yu bare bari da nga ci bañ a dugg lu jëmul ci yàlla rek da nga koy won ginnaaw mooy taqsiru amal boobu loolu la jub la ngay gàttal sa nimit kon nag lii ngeen def lu baax la te bu leen ko bàyyi fépp fu ngeen yaakaar lu baax rek làmb leen fa seen loxo la seen bee ko wax yàlla ngeen ci am ndam yàlla ngeen ci am ngërëm Serigne Touba yàlla ngeen ci am ngërëm Cheikh Issa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla nga yàgg fi loolu.